salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziar noo ngi fii ci Daarul Muxti toog ci kanamu Serigne Abbas Mbacké mi nga xam ne tey la yàlla def muy Cheikh Ibrahima Fati ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te wér ñu toog ak doomam yu baax yi Serigne Abdoul Aziz mu sëñ Mouraw Balla ak Serigne Maam Thierno Mbacké moomam ak doomam yi ñu bokkal nekk ci salle bi xanaa ñun rek ngeen di seen ci écran bi sëriñ bi dañoo jox ndigal ngir ñu war koo teewal ci daayira borom Daaru Muxti bi nekk ci Italie ci ndigalam ndax man mi wax rek juróom-ñetti at a ngi nii yéeguma avion te it ñi nekk ci daayira yi yëngu danañ xam ne bariwu may tànk ci daayira yi waaye nag ndigalal sëriñ bi moo tax ñu jug sëriñ bi nag day fàttali rek ak di xamle ne la tàmbale ci borom Daarul Muxti tooli àllarba ya nga xam ne seen maam yi daan nañ ci yëngu ak seen wayjur yi di ko ànd ak Cheikh Ibrahima Fati di ko liggéey ba mu sont di ko indi bi fi Cheikh Ibrahima Fati nekkatul tooli àllarba yooyee noonu lañ ko daan defalee sëñ Mouraw Balla tooli àllarba yooyu nag mooy seen yëngutu yi ngeen di yëngu tey ak daje yi ngeen di daje muy soññee ci loolu moo tax mu ne nanu ñëw waxtaan ci ak yéen ci fexe ba lépp di dox ndax lépp lu nu war a defal Cheikh Ibrahima Fati kenn du jugee ci àll ba ñëw dinu ko defal lañ war a defal Cheikh Ahmad Bamba muy loo xam ne daa yàgg di jógee fii ci borom Daarul Muxti di dem ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimi Rasuul loole tamit dongo yi rek ñoo war a farlu di ko def te gis na ne seen kuréel googu seen mbooloo mi kenn mënu leen ci woon waaye nag daa jàpp ne jaadu na ñu jajuwaat defaruwaat bu baax a baax tànnul kenn nag waaye daa wax ne na mbooloo mi saytu te seetal seen bopp waaye li baax mooy na mbooloo mi déggoo te bu jëf jotee ñëpp mànkoo di jëf nam daan gisee wala nañu ko jiitu daan gisee seen jëf ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fati bi day wax ne daa war a yokk waaye warta dog te bu ngeen booloo lu ngeen song da ngeen ko daan loolu mooy yitte yi xam naa bu ñëwee lam ñu yónni ci kàddu ci gën ko mën a yaatal danañ ko def incha allahu waaye def lii ci kanamam ba ngeen xam ne ak jot yëkkatiwuñu lu dul ndigal moonu yëkkati ñu ñëw war ko ànd ak yéen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.